salaamaaleykum mbokk yi téléspectateur Jolof TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar comme ni ñu koy defee at bu ne ren ñëw fi nga xamante ne mooy Rosso Sénégal ci festival bi nga xamante ne artiste bu mag yi moo koy def muy kan Daggit ñu andi ceeg Jolof TV jugee Dakar wu ñëw fi nga xamante ne mooy Rosso andi ceeg sama jigéen bi nga xamante ne moom it ku jomme ñaaw la maa ngi lay nuyu bu baax a baax. maa ngi lay ziar. tey ñu ngi fii nga xamante ne mooy Rosso. fii ñoo ngi Rosso tey fas yéene kaa daggatee comme ni nga ko waxee rek suñu mbokk suñu artiste moo ñu fi indi muy Daggit borom baax ñàkk ki ñaan macha allah xam naa nañ dem ba ci kanam. incha allah yéen a ko déggandoo mu ngi noonu ñu ngi fi nga xamante ne mooy Rosso Sénégal bu ñu nee Rosso Sénégal frontière Mauritanie la bu ñu nee Rosso Sénégal xel yëpp dem ci Richard Toll bu ñu nee Rosso Sénégal xel yi dem ci Mbilor Dagana bu ñu nee Rosso Sénégal xel yëpp dem ci Waalo te bu ñu nee Waalo xam ne Waalo dëgg la bu ñu nee Waalo rek jigéen ñi la seen xel di dem te jigéen Waalo danoo yàgg am jom ñu ànd ak jigéen ñoo xamante ne ñoom it danoo am jom tey nga gis ne ñu ngi ànd ak sunu tata yaa booy ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di fay waay. tur beeg sant bi. Astu laa tudd sant ba. Astu bopp la jeexi tey ñu ngi ñëw fi nga xamante ne mooy Rosso Sénégal ñëw ci festival bi nga xamante ne ndaanaan bu mag bi artiste bu mag bi ki nga xamante ne ku ñàkk ñaan la mooy Daggit sa teewaay ci bis bi lu ko waral. lu ko waral Daggit da moo ko waral ndax Daggit fu mu wootee rek dañ koy wuyu ndax xale bu baax la xale bu bëgg nit la ñëpp a ko bëgg kenn bañu ko kon boog Daggit ci biir. waaw ay ca kooku mooy sunu yaay bu comme li ma leen ko waxee woon bu ne Waalo xam ne jigéen ñi Waalo Mbodj danoo am jom am fulla dama leen jox dig daje rendez-vous tout à l'heure gars yi topp leen ma jox leen ambiance fii ci Rosso Sénégal. ci ki nga xamante ne mooy Daggit Alassane Mbodj le vrai nom alliance Daggit ñu ñëw fekk fii ñi nga xamante ne ñooy ay dëkkandoom buñ ne diw baax na dañ naan ndax mbokk yaa ko wax ki ni njëkk a dajeel mooy suñu grand di suñu xarit sëñ bi ñu ngi lay nuyu. tey ñu ñëw fekk leen fi nga xamante ne mooy Rosso fekk si ki nga xamante ne mooy seen rakk seen xarit Alassane Mbodj le vrai nom alliance Daggit nan ngeen di dundee ak moom ci dëkk bi. waaw mënu si ñàkk wax puisque Daggit ñoo dëkkandoo mu nekk di def li nga xamante ne mooy comédie yàgg na koy def fii si dëkk bi tey bu ko yàlla dem ba dimbalee mu dem ba toll fii nii ñun duñuy nekk di koy soutenir parce que depuis lors gis nañu effort yu muy def tey mu ngi si deuxième édition wu Néew di Riiram mu dajale ay artistes yu bëri ñëw fekk si ko tey fii si Rosso te lu jafe la woon fii si Rosso ñu gis ay comédie tey gis nañ ko ñi nga xamante ne si daaw leen gis si télé leen di gis wala si ay série tey ñu gis leen fii nii kon donc Daggit duñ def lu di ko soutenir di ko ñaanal yàlla li nga xamante ne moom lu séntu si comédie bi yàlla defal ko incha allah rabbi moom Daggit mi nga xamante ne moom mooy dëkk ak yéen dunduwaayam ak comportement am ku naqari deret la wala ku neex deret la gaaw na mer wala gaawta mer nan ngeen di dund ak Daggit. waaw Daggit commune boobu muy dund si di koy def moom lay dund ak ñun parce que kër bu Daggit dugg kenn du nit du génn fa la ñëpp daje da ngay ree da ngay kaf ba ñëpp dugg da ngay tàcc di fecc si koñ bi maire yi ay moromam lañu xale yi ay moromam lañu comédie bi nga xam ne mooy théâtre bu muy def moom mooy vrai dundam aussi tamit nu muy comédie di ko def si télé yi ni di ko gis moom lay dund ak ñun si koñ bi maire yi ñooy xaritam paa yi ñooy xaritam xale yi ñooy xaritam comédie bi nga xamante ni moom lay nekk def moom lay def si biir koñ bi ñëpp la yemale dina kaf dina ree dina waxtaan dina neexal maanaam Daggit nit ku extraordinaire la quoi. nit ku extraordinaire la fu ñu waxee ku ne di ngeen ko dégg te bu ñu nee Daggit am na ay yaay am na ay tante am ay nijaay ñu dajeeg sunu yaay joo xamante ne du ñàkk mu xam ci moom lu bëri waaye tamit du ñàkk mu wax ci moom it lu bëri yaay maa ngi lay nuyu. taw maa ngi lay fay. yaay tur beeg sant bi. macha allah Yacine Thiam laa tudd. Thiam Babel Demba Thiam tëgg dawul bar diplôme lay tonto kooku mooy Mama Yacine tey ñu ñëw fi nga xamante ne mooy Rosso fekk si fi seen doom seen xarit seen rak seen jarbaat waaye tamit seen dëkkandoo muy Alassane turam dëgg ñu koy wax Daggit seen dund ak Daggit ci koñ bi. dund bu neex dund bu baax macha allah Daggit mi
sama kër a ngi nii seen kër a ngi nii ñu jàkkaarloo xale bu baax gis nga dagg nii lii lancement la macha allah dana am leneen lu ëpp lii ndax xale bu baax la xale bu am jàmm la xale boo foot di ree xale boo xam ne sama kër bi samay doom yi jógee Dakar di nuyu dañ leen fa fekk waxtaan ñoom foog moom te ku ñëw sa kër di lekk sa kër mooy sa mbokk te dagg dana bokk samay doom yi lekk dana bokk samay doom yi naan seen yaay baax nu ñu yaayam baax na wujju yaayam baax na baayam ba yal na ko yàlla yërëm nekkaale woon nañu fii xuloowul xeexul ba yàlla woo ko mu dem te ku si nekk yàlla mën na la yóbbu kon noo ngay ñaan si yàlla dëgg lii muy programme yenn si yàlla def jàmm man de dama doon dem rek waaye man fekk lu fekkee muccul ndax maa dëkkaale ak moom maa dëkkaale dëgg yal na yàlla fi cat amiin macha allah. mag mën naa ba cim réew man leen bu dee mag bu baax ni ku nekk sa dëkkandoo mooy sa mbokk sa dëkkandoo mooy sa am di jàmm sa dëkkandoo mooy sa xarit gars yi damay yóotu baaraam na ko fi tegg ñu doxantu ba tey ñu ngi biir Rosso ak Jolof TV dara du yomb lépp di ngeen ko jot gars yi ci kanam. ñoo leen ko waxoon dina leen waxoon sànq ne leen ñu ngi fii ci Rosso Sénégal ambiance bu ne dina leen ko jox ak waa Jolof TV ñu ñëw fi nga xamante ne mooy Rosso kan leen seet si suñu rak suñu xarit suñu doomu ndey l'artiste comédien bu mag bi Alassane Mbodj le vrai nom alliance Daguit ñu ñëw fi nga xamante ne mooy Rosso te bu nee Rosso xel yëpp dem ci Waalo te bu nee Waalo xel yi dem ci Richard Toll Dagana ba Miloox ba ngay dugg Fuuta ñu ngi fi nga xamante ne mooy Rosso fekk fi gi nga xamante ne xaritu Daguit la doomu ndey Daguit la waaye am di jàmm Daguit la ku baax ñu ngi lay nuyu. lay siyaar ba yaa ngi am jàmm. yaa am jàmm bu baax. tur beeg sant bi. Makumba Dia. Mor. Makumba Dia. Makumba Dia Jatukulóor kooku mooy Makumba doomu ndey Daguit Makumba tey mbégte bi nga am ak plaisir bi nga am ak ba nga toogee gis ki nga xamante ne mooy Daguit organiser festival bu toll nii le 14 le 15 le 16 artistes jóge fu ne lan nga yëg. waaw kontaan rek ndax Daguit borom baax la joxe na cër respecté na nit ñi bon am na respect si ñëpp bu xewlee ñun ñëpp war nañ ci wax ñun duñ sax wax kat mais Daguit moo ko waral ndax borom baax la xale bu joxe cër la xale bu respecté mag la kon bon yàlla na àggale si jàmm yàlla na ko yàlla defal jàmm. mais man dégg naa ñu ni ku bëri problème la ku naqari deret la ku gaaw a mer la est-ce que loolu mu ngi ci moom. non ñun gisuñu loolu ku baax ku oyof xale bu ndaw mën na ko tardeel waaw ñun looloon gis si moom vraiment. ay ana tey ji conseil bi nga koy jox ak képp koo xamante ne artiste la doon ndaw comme moom ban conseil nga leen di jox. xanaa fu mu teg tànkam mu bañ fa teggi te xam ne incha allah yàgg dina ñëw ndax mi ngi si yoon bi te fi mu ko teg foofu la yal na ko yàlla jàppale yal na ko yàlla lafal cet. yal na ko yàlla jàppale yal na ko yàlla lafal cet nee naa la Jolof TV dañuy ànd ak seen i naataangoo ànd ak seen i équipe boo xamante ne macha allah ay xale jigéen yoo xamante ne xale jigéen yu cokoroboon la ala pipi naanaa la nee naa la lii am fii Rosso fépp la jëm gars yi Jolof TV ak yéen lépp dinañ leen ko jox dara du leen umpale ku ñëw ak ku ñëwut incha allah rabbi dinañ leen ko jox am déet
waaw te muy dëgg. Jolof TV ku am programme ak fépp fu mënti doon incha allahu rabbi danañ la ko defaral ba mu baax parce que Jolof TV moom yaa ma gën a xam. mais yow su ma juumulee c'est la première fois nga ñëw Rosso. c'est la première fois ma ñëw. bëri nga ci morom ndax xam naa ne am na ñoo xamante ne fi mu toll nii bu ñu ñibbee dañ naan maa ngi woon Mauritanie parce que ñu ngi woon Rosso. te yow fi mu toll nii xam naa ne est-ce que di nga ñibbeeti. ah yii dootuma ñibbi li ma dagg defal fii Rosso gii dootuma ñibbi. Rosso daa neex nit ñemewut a wax ba pare te gërëmul nga jàpp ca mbagg ya muy suñu caméraman bi nga xamante ne moom lépp moo koy génne muy Seydina Ousmane nee naa la DJ Boy Naar Jolof TV ak Ousmane Ndiaye gars yi bu ko kenn raté ku ñëw ak ku ñëwul baax na du ma leen wax ban heure jot rendez-vous tout à l'heure incha allah rabbi. ayca ñoo leen ko waxoon ñoo koy def dige bor la ñàkk ko def war la ñu ngi fi nga xamante ne mooy Kër Nooma Alassane Mbodj alliance Daggit ñu fas yéene ñëw waxtaan ak ki nga xamante ne mooy way juróom bu jigéen ak waa kër gi ak ñi nga xamante ne ñooy ay rakam ak i magam ay jarbaatam ak i doomam kan mooy Alassane Mbodj ci lan lay dox xam nga tey liñ doon def lépp fii la safee liñ naan feccum liir bu neexee ndey jaa téye ca mbagg ja ñu fas yéene dugg jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy yaayu Alassane ban yëg-yëg ngay am yow en tant que jigéen ñu war a ñëw jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy wayjuru ki nga xamante ne moo woote bis bu mel nii. kontaan dama kontaan ba xaw ma sax lan laa war a wax parce que yëg-yëg bu rëy la ci yaay tey doomam def programme ba tey ñuy toog di la laaj lan moo sa doom ci moom yëg-yëg bu rëy laa am. bu rëy a rëy léegi nañ dugg ci biir. ayca yëg-yëg bu rëy la ci am yëg-yëg bi mu ci am moom laa ci am moom nga ci am moom la ci kii am moom la ci kii am kële moom la ci am tugu na teew ñuy nataal feccum liir bu neexee yaay jaa tee ca mbagg ja doom ja ndey ja buñ ko waxee sa bosa baaxul gars yi Jolof TV topp leen ma ci biir. rax wandeel ci sa bopp sa yaay liggéey li affaire bi ndey ci la sa dara yeesul sa dara ñaawul sa yaay liggéey waay sa dara yeesul sa dara ñaawul sa yaay liggéey li sa dara yeesul sa dara ñaawul Alassane la ni woo sa dara yeesul sa dara ñaawul sa yaay liggéey li kuy sakkal sa rax yëngal ci sa bopp sa yaay liggéey Daggit affaire bi ndey ci la sa dara yeesul sa dara ñaawul sa yaay liggéey woo sa dara yeesul sa dara ñaawul sa yaay liggéey sa dara yeesul sa dara ñaawul Alassane la ni woo sa dara yeesul sa dara ñaawul sa yaay liggéey kuy sakkal sa rax wandeel ci sa bopp sa yaay liggéey li affaire bi ndey ci la sa dara yeesul sa dara ñaawul sa yaay liggéey ayca sa dara yeesul sa dara ñaawul sa yaay liggéey li affaire bi ndey ci la ni ñu koy waxee saa su ne doom ja ndey ja kun ko wax nga mer sa bosa baaxul kan mooy sa yaay foo mu wax ko
kan moo la nampal faw ñu wax ko doom la mu namp lay tàkkamtiku kan mooy yaayu Alassane kan mooy yaayu Daggit duñu def lu dul nuyu ko yaay booy salaamaaleykum. maaleykum salaam sama doom. ñu ngi lay nuyu di leen ziar. waaw maa ngi sant bu baax maa ngi leen di ñaanal. man maa yaayam maa nga jóge sa ndomb. sëy si fii. tur bi naka la. Nday Balaa tudd. Bapp la jéeri. sant ba. bu mu fi duggee ba léegi maa ngi fi am ñeent fukki at. génnu ma fi mosuma fi jóg. ba bàyyam dee si samay loxo. Alassane nag. sama njaboot yëpp macha allah gàddu nañ ma yore ma. waaye Alassane. xale bu baax la. xol bu rafet la yor. xamul mere yoo xamul bàyyante. te bëgg na yaayam. keroog buñ ma yóbbu hôpital ni ma daggal sama tànk bii. noonu la sonne. muy bis bu rëy si man. bay léegi bàyyiwuma. fu mu ne tey jii su ma la doon laaj na la yow en tant que yaay. yaay ju nekk dafa bëgg bés bu mel nii mu am ko. sa doom xewle. lan lay xewle bànneex. lan lay xewle loo xamante ne ci lay yëngu dip ba mu nekkee xale. nan ngeen di dundee ak Alassane en tant que yaay ak Alassane ba mu nekkee xale ndax lii da koo dab wala ba mu nekkee xale la ko commencé wala yow mi jiwee juróom da nga mës a def lu mel nii. man mosuma ko def waaye nijaayam daf koy def man nag amoon naa talent bi waaye mosuma woon dugg ba ma tolloo sama digg jamono amoon naa talent bi ndax fu ma mës a toog rek dañoo nit ñi duñuy ree ba sonn waaye nag nijaayam mosoon na si dugg. Alassane nag bu mu juddoo ba tey moog lii ñoo ànd ndax papaam sax d'accordul woon si lii te daan xuloog moom si lii waaye xam dem na ba xam ni moom lii la bëgg mu ni ko demal man nag ma ne nee naa ko na dem incha allah day dem bu soobee yàlla ndax li ma liggéey fii su ma fekk see rek incha allahu rabbi bu dee benn bis la bàyyam kontaan ko si man Alassane si kanam la jëm. sa dund ak Alassane en tant que doom ak yaay ni mu napp ci doom artiste fi muy dem mu jëg jug ne la yaay xaaral ma dem def ñaari weer ñetti weer nan ngay dundee loolu. bu muy doog a dem daan na ma def problème waaye bu mu demee ñëw gis naa njëriñam moo tax suy dem damay koy ñaanal rek mu dem si jàmm ak salaam ndax lu mu liggéey man la ko jox. lu mu liggéey man la ko jox dew ma dëkk ma kenn xamuma sax si dëkk bi booy seet waaye ñoom rek moom ak ay magam macha allah yàlla bu leen cat boobu. mais dégg naa ba mu nekkee xale ku léejoon la. da daan problème la di fecceeg lu ne daan na ko def. yooyu yëpp neexu woon papaam ndax papaam taalibe Seex la. waaye nag mu jën a bàyyi ndax xam na ni lii la bëgg. mu fekk si. yow mi en tant que yaay sa doom di def loolu nga koy remarque ci moom di ko xool nan nga ci doon dundee ak waajuram bu góor. dama si doon am ak moom problème parce que dafa wax ni man maa d'accord ak moom si li muy def waaye xam nga waajur bu bëggee doom lu doomam bëgg si lu baax rek daf ko si fekk ndax dama gis ay artistes yu bari ñu leen mag di génn si télé bi di ko def mu nekk amul ñu benn problème muy am si lu baax kon man xëy na papa moo comprendre woon rek waaye man comprendre naa ko. bés bi nga njëkkee gis Alassane génn ci télé muy Daggit nan nga dundee loolu. boobu bis moom lu neex la si man jour boobu jooy naa sax ndax ne woon naa ko xalaatuma woon ni lii dana ko si fekk parce que dafa amoon ay teq am jaar Alassane ku sonnoon la waaw ndax mosoon demoon na sax ba papaam génne ko kër gi ndax lii kon bu demee ba génn si télé kon lu mu gëm la. est-ce que période bi muy génn télé fekk na fi waajuram bu góor. déedéet si gannaawam la am. kon daal ci ginnaawam la lépp. waaw loolu moo ma jooyloo. loolu moo tax ma tey jii yow mi yaay lan nga ni wax ci Alassane ak lan nga koy ñaanal ak lan ngay ñaanal artistes yi nga xamante ne ñoo jóge dëkk ak dëkk ñoo fekk si ko fii ci Rosso. waaw balaa may ñaanal Alassane yéen ñi nga xam ne yéen Alassane xale bu tuuti la xamul dara ñu jàlle ka ku si mel ne asala boobu yóbbu ko ba mu agsi fii ñaanal leen rek yéen ñi nga xam ne toppaat ngeen si gannaawam di ko si fekk si daaw ba ren lépp lu aay yàlla bu mu leen si fekk yàlla na ñëw bi sedd si yéen seen dellu yàlla na sedd yàlla bu cat dugg seen diggante ak moom Alassane nag moom dama koy bàyyi yàlla si kanam la jëm sooba yàlla lii ma la wax tey bu déwénee na nga ko jàppaat. bu nee jigéen waalo fi ñuy tëjee mooy jigéen ñu am jom lan jigéen ñu yàgg am lu ñuy bañ lan nga ni yaa ngi juddoo fi nga xamante ne mooy. Ndomba te bu nee Ndomba bokk na ci dëkk yoo xamante ne foo jaar foo nee Rosso di nga ne Richard Toll di nga ne Ndomba di nga ne Gaaya 1 Gaaya 2 di nga ne xuma yàq sabar ba ngay dugg Mbilor jàpp biir Fouta en tant que waalo seen jom lu ngeen namp la wala lu ngeen
lu nekk seen deret la. suñu maam yeeg suñu baay yi dañ leen fekkoon ak suñu yaay yi surtout man sama papa nappkat la woon sama yaay amul woon wujja dafa jaboot waaye mosul dem mosul dëkk di li sama papa indi rek moom la soxla da daan liggéey di liggéey ba ñu nodd dafa jar si ay géej si ay jaayam jën si ay lijjanti boppam mosuñu taxawaalu nag lu muy dund suñu biir kër rek kon ñun bu ñu ñëwee sëy si bu ñu gisee loolu suñu waajur di ko def ñun loolu rek la ñuy def. kon li olof naan doom bu jigéen ñi jàngande wu. wallaahi royukaayam macha allah maa ngi am ay doom yu sëy te si biir kër gi laa leen amee waaye mosuñu yéen fekk si ma lu muy soxla rek la ñuy am ñëw si man seet si ma delluwaat. yaay booy ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu te ànd ak wér di la jaajëfal baax a baax. waaw jërëjëf. kooku mooy yaayu Alassane Mbodj la Véréno Alliance Daguit doom bu jigéen jàngandiwul ndeyam mooy royukaayam doom ja ndey jëkkun ko wax nga mer sa bosa baaxul kan mooy Daguit jaratul ñu koy wax ni nga men noonu la sa doon di men li nga nàmp ngay tàkkamtiku dañuy daal doxantu ànd ak ki nga xamante ne moom it suñu xarit la di jàmbaar ju baax ji maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay ziar kilifa gi. tur beeg sant bi. Khadim Diagne la. Diagne Naar ana tey lan mooy sa wàll ak sa cër ci bis bi nga xamante ne mooy bisu Daguit bi. waaw bés bi sunu wàll ak sunu cër bëri na ci ndax ñu nag Daguit dañu yàgg lool ci li nga xamante ni moom mooy métier bi muy théâtre ñuy dundandoo art fii ci Roos Sénégal. Daguit mën nañu wax ci moom lu bëri yàlla xam na loolu ndax lu ñu dund ak moom la fii ci dëkk bi dund ko ak moom muy nit ki nga xamante ne nit ku gore la jëmmale ji nga xamante ni maanaam moom fu mu tardé rek ay xale yu ndaw ñoo ko fa tardeel fi mu tardé ay moromam ñoo ko fa tardeel tey kër gi da ngay ñëw fekk ko mu fees dell boo ñëwee jeune Roos yëpp ngay fekk fii xale yu tuuti yeeg ñëpp Daguit moo leen di indi fii kon Daguit ñoo ngi koy jaare di ko ñaanal yàlla fi mu teg tànkam nii yàlla sunu borom bi gën ko yokk ci wàllu aar mu dem ci kanam aussi di gërëm yaayam ji nga xamante ni moom moo toog nii ndax dañu dundandoog Daguit fii ci dëkk bi di def li nga xamante ni moom mooy aar Daguit bu demee ba yàgg ci li nga xamante ni moom mooy théâtre grâce à yaayam donte dund na ko ak papam mais grâce ak yaayam di toog daj na ci lu ne parce que Daguit dégg na ci lu ne dem na ba benn moment bi nga xamante ni moom bëggoon na bàyyi théâtre moom Daguit découragé woon na bëggoon na bàyyi ndax wax yi nga xamante ni doon nag si dégg jigéen la ay jigéen lay àndal affaire yooyu xam nga rek booy soog a di commencé li nga xamante ni moom mooy aar gars yu bëri duñ comprendre foo jëm mais boo demee ba xam fi nga jëm rek si la affaire yi di gën a continuer ci yow moo tax ma ni moom bu demee ba yàgg si yaayam bii la ndax maire bi dafa nekk maire bi nga xamante ni maire bu baax la daf ñu njaboote moom da ngay ñëw fii doo sax xàmmee kii doomam la wala kii doomam la wala kii doo xàmmee ku dëkk si kër gi daal kon ñu ngi koy ñaanal yàlla gudd fan bu ànd ak wér Daguit di ko wax na continuer mu gën a xam fi mu jëm fan la xam boppam loolu rek la. xam sa bopp ci jaamu yàlla la bokk xam sa bopp ci liggéey la bokk kan mooy Daguit artistes yi nga xamante ne ñoom ñoo ko fekk si dañ ciy jël quelques personnes ñu wax seen diggante ak Daguit soxna si nuyu naa la. fay naa la. tur beeg sant bi. Absa Sène. Absa seen Thialy Demba Sène tey ñu ñëw fi nga xamante ne mooy Rosso nga ànd ak sa rak sa góor sa xarit Alassane Mbodj la Véréno Alliance Daguit sa diggante ak Daguit ndax mën nañu cee leeral. waaw mën naa leen cee leeral lu bariwul rek parce que Daguit aara ñu boole dañu tase Mbàkke programme Salmon mu nekk ku baax nekk ku yaatu nekk ku ouvert mu gis ma bëgg ma ne ma Absa man kaa man def bis na ko tey jàpp naa la nga doon sama jigéen te ba mu waxee loolu ba tey dañu barke Sëñ Fall Mbàkke Daguit nag am bis laa wax de ngan du maamu bis xoolu ci kenn ku du Absa mu doy di mii Absa mi nga xam ne tojul fenn kenn xamu ko mu ne ma dama jël sama bis jox la ko te séntuma ci yow dara barke Sëñ Fall Mbàkke Alassane nekk na ko baax nekk na ko yaat te suñu yaay ji ñu fi fekk ku mu jur ku ne da ngay baax ku mu jur ku ne da ngay tabe te ku mu jur ku ne da ngay yaarame ndax Alassane nii rek la mën a mel Alassane du mer kafree man de benn jikko laa xam ci moom man Absa man du ma neexal kenn te du ma waxal kenn lu nekku ci yow benn jikko laa xam ci moom muy jikko bii mu ma wan te moom la woon ñëpp foo ko fekk kafree ñu bokkaat benn film bu ñu joué muy daw Jolof TV ñu tourné ko Sali kër Assur la boobu mais ba léegi changé wul bu ñu bokkee man ak moom programme sax barke Sëñ Fall day ñëw ne ma Absa man kaa mën ma wat ma lu jafe nag ci artiste ak artiste ma watal ko boppam ba mu set ñu ànd joué ba mu neex dama koy ñaanal bisam bi yàlla nekk ay bisi bis te di koy ñaanal mu jël suñu yaay ji yóbbu ñu ko màgg amiin waay yàlla may ko loo xam ne tey lu kawee njottam la ci aar bi ba kër gi bu ñu fi desaatee mu nekk étage yàlla ubbi ko buntu xéewal yi saawaan baawaan aar bi ñu nekk yàlla taal ko ci ful ko ci ñun ñii tamit yàlla taal ñu ful ñu ba fu ñu taxaw ñëpp ràññee ñu yàlla na yàlla guddal fanam yàlla na yàlla yokku ndamam Alassane ca kaw ca kanam da ngay baax rek barke Sëriñ Fall Mbàkke man Absa mii taaliba Sëriñ Fall daxoo ñu dem
da ngay baax man ab sa taalibe sëñ Fallou maa la ko dig waaye kenn dootu ko laajteeti kan mooy Malick Penda kan mooy Malick Coumba ak daggit Malick Coumba ak aar gars yi tey ma won leen kan mooy Malick Coumba dama koy daal di woo mu ñëw Malick sama xarit sama doomu ndey. ma kay laa nekk sa xarit. naa def. maa ngi sant di am contentement ak mbégte. dal fii ci ñëw fii ci comment adresse Rose Sénégal. mais Malick wàccal tuuti parce que man damaa gàtt da ngay wàcc tolloog man tamit. voilà waaw maa ngi sant yàlla di am contentement bu baax ñëw fii ci Rosa fekk fi mon ami mon frère Daguit. mais sàmbate maa ngi seen interview bi. xanaa juste que di leeral ki nga xam mooy yaayam. di ko wax ni. doomam naka gën a comprendre ci lu bëree bëri. dafa am lu wax lu am solo mu ni bi papam di dund mën naan départ nanguwul woon. mais après ñoom fi ñu commencé comprendre fekk na papa ji dem na. mais di gën a dala sa xel ni théâtre métier noble la. métier bu baax la. métier boo xamante ni la yaakaar naa ni képp ko sa képp doom yaaju sañoon doomam dina dem ba am ci lu nekk. di ko wax ni carrément caaxaan nekku dara nekku ci. yàlla mi ngi koy di mi ngi avancé. ndax boo amee seetlu ñun ñi xamuñu woon fii. c'est la première fois mu ñëw fi manqué doo ko teg bët. mais théâtre moo ñu boole. li dem ba boole kaak man mën na ko boole keneen. ñëw nañ festival mais projet mën a judd lépp mën a judd. di la seede ne ko am talent la. musuma joué ak moom. mais si communication si laay sukkandiku ma xam ni ku am dara ngi ci moom. waa di wax ni nga ñaanal ko di wax ni ñun ñi fi ñëw ñàkk pour tax ñoo jug gëm li ñuy def gëm théâtre moo tax ñëw fi. di wax ni Daguit xam ma maa ko mag xam ma moo ko mag mais nañu jàppante bokk ndey bokk baay xam ni théâtre bi dara ngi ci. di wax ni frère man Malick Coumba barke yàlla jàppal dina baax. man Malick Coumba barke yàlla jàppal dina baax. comme ma gënum kuuñ fariloo bee gënum nen gars yi lu jiw ba jeexul jugu fa ak Jolof TV léppay leer. jàkka jàppal aw te ma rek boo ngoy yëgal ngeen gin jaajagin tërërë gin jaajagin tërërë gin jaajagin tërërë gin jaajagin tërërë